Mariama was born with a cleft lip and cleft nose. Literally, her nose and her lip, she was born with both of them split in half, straight down the middle. Lolu parce que xam nga lolu bo ci sa nga bëgg jusso do mu am ben ki lolu lay ñëk jaaxal dafa comme ko am nañ ñu ko mëna faj mo tax me da xa ba ñu gis ño xamne mu nañ ko faj parce que ñe bu ñu leen laccé dañ na ñom mu ñu def opération yi fi ouf ñu xaba ba ñepp jeex ñu dess fo à peu près 10 ou may 15 personnes ñofu dessone yaa nga sama non pas jeudi suba mercredi c'est mas li ma né suba mercredi mu waat mo melna mercredi suba ni nga ñow nga tassé fofu sa tour dal fa fay ni amul problème inshallah da ki nek ah ñu na da suba dal dañ dem fulé port fofu mo un nono gañé pour affaire Mariama bi nañu jël Yang semena-mena itu, dulu itu lindung, ni ko xamne ñu ci jappalé ñu mën ko fajj parce que ku la né dama lay fajj sa doom amo fayal